xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu Mollah Morgun ginnaaw ba kooke yëkkati ay kàddu daal di ŋàññ waaye tamit daal di saaga El Malick Ndiaye si lu kookee daal di amee akub kër gu bees tax gu muy dund bu ko état bi jébbal en tant que président de l'Assemblée nationale. si li ni mel kii di Momo ne moom li mu gëm moom mooy que ne Mollah Morgun bokkul si ñi nga xam ne dañuy xeex ngir projet Pastef bi daal di fi samp ndax ne ginnaaw ba mbir yi méttee woon lool pour waa parti bi di Pastef fii la génnoon daal di amal akub sortie médiatique daal di wax que ne président Ousmane Sonko luñ koy jiiñ ci coowal Adji Sarr bi dëgg la te am nay firndeel jëmale ko si kàddu yooyu muy yëkkati ne ginnaaw ba mu fësalee woon photo montage am boobee nga xam ne kenn gëmu ko woon ne kookee di Mollah Morgun dafa dellu si waatoon di jéggalu naan daa am ku ko juumloo donc ne kookee di Mollah Morgun musta bokk ci défenseuru projet bii di Pastef ndax ne bis buñ demee ba moment yi daal di trouble dañuy gis kookee di Mollah Morgun bëgg daal di ñëw féewatle askan wi ak autorité yu nekk parti bii di Pastef ne moom lu mu gëm moom mooy que ne Mollah Morgun akub corrompu la daa am ñu ko jébbal alal ngir yenn saa yi muy dal ci régime bu bees bi te ne bis bu jekkoo régime bi lu leer baax moom mooy que ne dina leen daal di songu dina leen daal di anéantir donc ne kookee di Mollah Morgun képp ku ko xam réellement du ko considérer comme ki nga xam ne day soutenir wala muy défendre projet Pastef bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.